La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. seen laay mu baax ma ba ma ko waxee ni ma gisee Serigne Fall daf ma ne bis bu Kazu Rajab jotatee soxna te fekk la ci kaw suuf na la fekk biir Touba ren jii ñaari yoon laa mos a manqué Kazu Rajab bés bii nag tey ma tuddee ko Serigne Fallou di ko ci sant di ci sant maam Cheikh Rahima Fall di ci sant Seydina Issa Roulaye dégg nga di ci ñaanal maam Alaaji Malick ak képp ku baax bépp wàllu man ñëpp laa ko boole ak bépp jullit boo xamante ni nga sëdu on laa ilaaha illallah rek maa ngi lay ñaanal ci bis bi ci kaamir bi yàlla na la ci yàlla jotale ci la nga ci am. aywa yonent bi dafa ni. ndeysaan. jërëjëf Babacar. allahumma ayadahul islam bi axda amarayni loolu la ñaan ci màkk. mu ne yàlla dooma dimbali l'islam ñaari omar yii nekk màkk te bëri doole nga may ma ci kenn mu bokk ci man fekk rasulilaay génn nañ ko màkk 13 ans 13 ans Pape Ibrahim génn nañ ko màkk fukki ak ñett sa maam taxaw ne yàlla dooma dimbali ci ñaari omar yii jërëjëf Fall bii fii laa koy def gasoog may xool rek fii laa koy def directement loolu duñu boole fu ma toll woon xaalis seytaane la de waaw kay mu ni doo ma dëgëral sama lislaam si ñaari omar yi dama lay wax kan mooy Cheikh Rafal Sidi Ibrahim ay waa jële sëtëtët moo fi xewal nuyoo diraam moo fi xewal saqal njoñam moo fi xewal liggéey joxe Cheikh Ibra Fall am nag texe laatiya jëkk joxe sa doom Fadilu Ba moo fi xewal nuyoo diraam moo fi xewal saqal njoñam samaam moo fi xewal liggéey joxe Cheikh Ibra Fall ay rasiya
jëkk joxe sa doom Fadilu Ba ku wax li may wax di nga ko defal de ku ko mënul sax defal ni soldaar si yaa jëkk joxe sa doom Fadilu Ba médaille ba yonen bay takkal Ababakar ngir rek dëggal la Seexi Bamba di takkal Seex Ibra Faal may jëkk a texe médaille ba yonen bay takkal Ababakar ngir rek dëggal la Seexi Bamba di takkal Seex Ibra Faal ndar si yaa jëkk joxe sa doom Fadilu Ba wéy lii lu ci ne ku ne di kontar sa morom waaye ku ne nanu gaa waxal la mu wax déglul Omar ñaan nga nangu na mu ñëw dimbali yonent bi alayhi salaam Fall maa ngi lay laaj de maa ngi laaj Sëriñ Bamba bi mu ne ku fi jàng andi woon képp dëppal am de ci njaarim ku fi jàng andi woon ñibbil am ñu naan kalaa liggéey bàyyi jàmbur liggéeyali sunu bàyyi dafa naa daara ja tas ba mu des fanweeri nit ak ñeent ak juróom-ñeent fekk Sidi Ibrahima mi ngi wër te xam na fi Serigne Touba ne moom xam na ko sax bu yàgg sama avant muy yegg ci Serigne Touba xam na ne xew oui Cheikh Rafal bi Serigne Touba jëkkee dem ci géej gi Serigne Touba mi ngi yeewee Serigne Fallou moom ak baayam ñi ngi yeewee Cheikh Ibra ca Ndar ca Darou Salaam ca Touba am déet mu yebal ko fan ca Ndar cak fan école Sékou Touré ca lan si Ndóoni am déet après fan la ko toxal ca Tasineer ci Gànjool ah maa xam li may wax Pape Ibrahima sa maam nekk Ndar di wëndaalu jànjee ak taar bu rafet ba mel ni jaanu ñàngur bu ñuul bu génne ci nawet naaj bi jam ko muy mel xëdi waa Ndar di kese daan ñu naan takkusaanu Ndar waaye nee leen ma dëgg la waaye ñu naan takkusaanu Ndar Cheikh Rafal di majjal lu mu majjal jënd ka xar wee lakk xar yi def ko ci bërigo dem ba géej këmbal ko ni ko fekkal sama sëriñ ba ca Gabon di jëf Fall bàyyi da wii dafa am sama doom ji doon Seydina Lay defe naa xam nañ Idrissa xaw ma luy problème am Idrissa profil bi yëpp Cheikh Ibrahima ci ne barke Seydina Imam Allahi Almahdi wee muy wër Ndar di màggal di majjal sa maam di majjal lu mu am jënd xar lakk jël def ci bërigo dem ba géej tëmbal pour mu fekk Sëñ Tuubaa ca Gabon am déet yaram maa ngi lay xamal Sëñ Tuubaa dafa ñëw yonent bi sa maam feeñu ko ne ko jógal nga dem waxtu wi jot na laylatul xadar jotaat yonent bi fekkaat ko ni ko jógal nga dem liggéey bi aywa ni ko liggéey bi jot na jërëjëf Fall ni ko liggéey bi jot na jógal nga dem sa maam ñaari taalibe yërëm ñëw di laal li der bi Sëriñ Tuubaa ni leen bàyyi leen sama der dinaa ko lal fu ngeen dul fekkee mook sàmbalaw ba lu ñu waxante woon lu ko sàmbalaw ba waxoon ak na mu ko wax maa ngi ñëw waaye li wóor sa maam dem Mbàkke Baari te bul fàtte ni Sëriñ Tuubaa avant mi dem ci natt bi suul na fukki doom ak juróom fukki doom amul lu mu def lu neex ci àddina bu nu kenn rey jàng ñetti bayit ñaari bayit taxaw ci télé beeg TikTok bi di saaga sunuy maam te sa maam bu julli woon ci géej gi suux ku puusoon géej ku nu dencoon ci biir boori géej gi ndox mi lekk la bàyyi laay tëdd ca ndox ma keneen tëdd fa nee ma dëgg la. tegal sa baaram foofu Sëriñ Fallu Mbàkke lépp Cheikh la nekk
Sëñ Tuubaa bu ma saan am gan Cheikh Ibrahima mosu ko tudde doom mosoo dégg suñu Xaadim Fall moom am ne ñu nga Fall lu tax mu ne jur doom mu tudde Serigne Touba mu koy yónni man de man Fall dama ko def dégg fa mu toll waaye bu amee doom tudde Sëñ Fall mu tudde Sëñ Fall Sëñ Modou Fall Fall Sëñ Salim Fall ba mu jeex Cheikh Ibrahima Fall ndar moom jeex waaye man xam ne fi may jeexale fi ma la jeexale sa maam dellu si na di ko xam ne mu juum jël téere bu nu naan asiiru maal abraaru hunaaka asiiru wa zandar hunaani hunaaka asiiru man duma seen prisonnier man mënul leen ma dara waaye rafiiqi kitaabalaahi wal Mustafa nabi wa asaabahu fil baari hiina aduuru ey Sëñ Fallu Cheikh Ibrahima Tine ca bër sooba ne ko gone gi bu ma fàtte kon moom mooy kan ne woon na imaamu raatibu Ndar ne ko doom looy fii mu ne ko alxuraan ne ko doom lu mag leen di gone du ko firi tegal sa baaraam foofu wal këfu ma darabat unsan wala zara waaw lil xaybe walam yara ku sopp sëñ Baba Gese wa jiziyana abada anna muhammadana Mustafa wal ma darabat unsan wala zakara ma khadimna min khaybina walam ya'lam gaa yaa ngi def groupe jëm sunu kaw neenal màggal baaxul loolu la Alpha Ba wax mu ni gàmm baaxul mu ni appel dafa arab biig laay comme tu ne comme tey Alpha Ba nee na ñun dañoo réer dégg nga Seydi Hadji Malick min baadi ma xat-xat waaw ñu xalu la ante xomnilti badaran sayyidal umma ay Baye Ablaye Thiaw jërëjëf soo demee këram fekk fa sëñ Cheikh Mbacke yàlla na yàlla may dem sa la may def ca Canada soo demee Mélike kii sëñ Abdoulaye Laxate maam Jaaratulaay ci kër sëñ Fallou nga yor sëñ Sa Basira nga yor ñoom ñëpp ñu ngi ci kër gi Cheikh Tidiane Sy ñoom ñëpp ñu ngi ci kër gi parce que yàlla moo ne diine ji ay mbokk ngeen bu leen tàqali ko waaw kay monsieur jërëjëf li seeral da ngay wax rek mooy Sëriñ Tuubaa da nekk ci géej gi ba ma gaboo Cheikh Fall bi ci Ndar nekkoon Cheikh Fall kii gàtt nga koy togg def ko ci bato yóbbul ko Sëriñ Tuubaa ca Gabon mu ne xool mu seet ko ba naan lépp benn la woon da rafetal bi mu gàtt yi si Alaaji Malick moo koy dootal ak lii may jox Sëriñ Bamba bu mu sama yàlla moo koy xoolal ma ngi na ko joxe dañ gis Alaaji Malick mu lokkal gàtt yi ñu defar ko def ko ci bëri ko kaste ko mu jox ko Sëriñ Fallu Fall tawam mu fekk Sëriñ Tuubaa
mag ñaa ngoog mag ñaa ngi doon ku ci bañ kenn njiiraan ñëpp nga bañ maam Maodo ay biti bi suróor maam Seydi Hadji Malick dégg kàddu kuy wax ca Makkatal Mukarrama xeer buy wax ca Makk Maodo nekk Tiwaawan dégg ko léegi laa koy wax benn sëriñ ci jàkk ji wal këfu maa dara ba unsan wala sakara maa xaadiman xaaba maa xaadiman la si ñëw laay wax xoolal soo demee ca ba lii la ñuy wax ay mbokk yi bàyyi laay mooy Muhammad ay ma léegi laay wax xale yi léegi dama romb église bi sama yaram di daw xaj na mbokkaa tax maam Seydi nii sama maam mii nu tudd tàkkusaan gi ak Seydi Ibrahima ak sëñ Fallu maam Seydi benn papa la am mooy borom gradi kaala noir et blanc mooy taawu limaamu ne wax mu puus géej ba is naa la puusul géej waaye loolaay Isaa moo ni woon loola yàlla yéegaloon xanaa ku ñu yéegal di nga wàccaat pour génn àddina xanaa biir kaw asamaan ay armeel dafa am ana roogalaay wasiiru limaam roogalaay wasiiru limaam roogalaay wasiiru limaam maqyul la ñëw na ba way ay door mbiram yatamoona saalate sidi roogalaay ku la way am gërëm fa jaan roogalaay wasiiru limaam ñu ngi sant yàlla bu baax di ci sant bu tedd bi sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul walla xam na ni bu ñuy waaj dem ci baas bi ñëpp dañuy gaawantu naan ndax sëñ Ibu si agsi na ngir waxtaan wu neex ak bëggam maamam Sëriñ Tuubaa waaye damay wax ne léegi ma ko jëm ji ma ne ko man de damaa dégg ci kàddu yu suñu maam Abdoulaye Keblaay mu wax ne juróom fukki màggal yu manqué benn màggali naa ko ñun murid yi kenn def ko fi nañ wax ko fi def juróom fukki màggal amu fi di kon mag ñi lépp leen la woon genn garab nag bànqaas yi bari rek ñuy yaatal ku ne woote bañ am lii ñu am ci lislaam bi ko jazaaka baay Abdoulaye baay Abdoulaye jërëjëf jazaaka baay Abdoulaye baay Abdoulaye jazaaka baay Abdoulaye baay Abdoulaye jërëjëf jazaaka baay Abdoulaye baay Abdoulaye jërëjëf kon sëriñ bi damay wax ne lépp leen la sama waajur sëriñ Mourad Abdoulaye Fall Ndar départ na fii ñëw yendu ci sëriñ Ousseynou Ndiaye Thiaw maa sama jublaay bi mën na ci seere kon lépp lenn la waaye nag sëriñ bi ñoo ngi sàkku nga ñaanal ma sama waajur yi ak taalib yi ndax ñu day ñëpp samay waajur lañu ndax lépp ñu fi lay ñëpp mbokki soxna si lañu soxna si nag suñu ñëw fii ak suñu jotaay fii jëmmam la muy yaa sama jublaay yi sama waajur moo ko yoroon ba amoon na moom leer ñu koy wax jiiri ñu bokkoon turandoo ñu ñaar ñu si Abdoulaye Fall Ndar waaye ak sellam aku baaxam aku yaatoom mu jël ma rek def ma ci xolam yàlla xam na loolu te booba bu ñu amee ñaari at wala ñetti at tey ñu toll mu yar ñu ci nàmpatal ci jëmmam dañu miin ko lii ñuy wax soxna Maguette Diouf mi toog ak soxna bi nga xam ne
moo ngi ñoom ñoo bokkoon nekk kër si Modou Laye Fane dafa liggéey xam nañ dara donc su ma saa ñëw soxna Maguette Diouf mais toog sëriñ bi booleel mu nekk ak moom waaye amutoon ci man sago yàlla dogal ma jàngi ñu jox ma sëriñ Saliou mu yar ma ba ma jàngi bi ñu bisiwaat waaye dañoo wax naan xale du fàtte loo ko defal teraanga rek du ko fàtte man it ma koy wër siwaat ba fekk ko Ndakaaru Parcelles bi ma ñëwee yàlla dogal fekk am ko ma njëkk a yem mu dem ci moom ne ko jiitu soxna Diop laay dellusiwaat na xëy na ak nuróo tax loola waaye man it ma wax sama xel ne du nuróo sax dellusiwaat am ndax damaa fas yéene fu ko jëlee féetoon mu féete ko fa loolu laa fas yéene yàlla nag mooy dogal yàlla ko def waaye wóor na ma ni sama xol moom loo ci nekk boobu ak léegi nag duñu tàggoo kër gii mën naa ne bokk na ci kër yi ma gën a miin ci Ndakaaru waxtu su ma ñëwee dañuy génn léegi jox ma teral ma su ma toogee weer gisuma rek daf may woo gëj nga fi ñun ma ji xam nañ dara waaye su ma ñëwee teraanga ji muy def dama ci am kese waaw su ma ñëwee lu ne lay def ba may dem muy sama waajur te li ma gëm te man koo waat ci Cheikh Ibrahima Fall la su yoroon lenn lu muy joxe doomam yi nekk mën na ko jox ndax teraanga ji ma defal ak bëgg gi mu am ci man kenn moo ndax moom bu may xam ne li mu am lépp nit na ma jël na ma fii yóbbu ma Cambérène ci mbokk yi yóbbu na ma ca Jandeer ca mbokk yi fu ne yóbbu na ma fa rek mbokkam yëpp ma xam te gisuñu ma kon laay ne lay séeréer loolu waaye ginnaaw ba loolu amee soxna ki ne mii ak si dooraaw bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk feeg moom damay wax ne ñoom mën nañ ci nekkal kon ñoom bu ñu ko defal rek man maa leen war a sant waaw jërëjëf man maa leen war a sant ndax damay wax ne war naa ci yàlla ne lu ma yéenewul sama waajur mi ca Mbàkke bi lu ma war naa def defal ma ko dama ko def waaw lu may wut ak ñaar laa ko def ndax moom ñoom ñaar laa yemale wala boobu ma gën koo foofu ba soxna ki ne mii xam na sama diggante moom ci loolu léeg-léeg sax man lay woo dama waxal sa yaay nekk da wàññi suukar si kon nga xam nga ni te mu jur ko ci biiram moom kon xam na ni fi ma tëj waaye ñoom ñi di ay jàmbaar nekk fi moom taxaw ko ci bépp fànn dañ ma koy defal kon maa ngi sàkk ngi ñaar ma ko moom it na fi yàggati wér. joxal leen ma kàddu yi yéen. waaw waaw jërëjëf. waaw lii moo doon daara ja xam nga kër Cheikh la Fall daara la sëriñ bi moom daal di boole ñëpp rek moom mii ñoom ñaar ñoo bokkoon benn néeg bokkoon benn la dante waaye xoolal cofeel gi ñu am xam nga ñii duñu ay wujj ay doomi daara lañu ay doomi daara lañu ay mbokki daara lañu wujje wuñu woon kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay séddale loolu di la wax ne nii ma ko waxee gis nga bërki démb rek laa fi mujj ma ñëw di ko siyaara si fekk moo sama at yi daf maa daal moom mii waxtu bu ma fi déggee sax wala daal koor gi rek koor yónnee na ma ñoo defoon ko liggéey siyaara fan bi te dafay ñëwoon amuñu doon wut si suñu borom jox ko fi benn leer ba mu demee moo xam ne pare naa ci kër gi moom na ko wax dem toog waaye tey la gën a téye kër si Modou Laye tey la gën a téye njaboot si Modou Laye fan la lépp lu xew muy këddi addiyam yónnee koor gii jox na may ndox defal na ko ci liggéey siyaara fan bi kon nag waaw falaa yaroo falaa njëkk a sëy ci kër waaye góote bi ci loxo joom ñoom ñii ñuy setu maam Cerno Saar ba maam Baye Laay wootee ni aaji boo daaye laay Cerno Saar jëkk ni amana billaay awalum Cerno Saar coom seen maam aminu yëxwati wate mbabaay mu sinan yàlla sëñ Abdoulaye ni awalum Cerno Saar coom aminu yëxwati wate mbabaay mu sinan yàlla maam Cerno Saar coom seen maam awaluhum Cerno Saar coom seen maam aminu ikhwati
wa Demba Mbaye dafa seen laay sama bàjji na yàlla ci doon ganam ci man lu doon liggéey lu mën na ko doon liggéey bi ma jógee kër Adama Thiaw këram la ma yóbbu yoo maa doon toog lu ma def doy na sa papa ju baax bi ma fa fekk aaroon ba si lii sa waaye ma tubarkaay su ñëwee sama toogee añ mu tooy mu kii mu ñëw waaye ci man di képp tooy bi la ma doon nëbbat ci damaa rus ma ni wal leen ma ko tax man di laa bëgg man jéema toog leen laa bëgg sa baay bu baax ba ma doon laaj bëgg sëñ ma bëgg a bàyyi Abdoulaye Thiaw laay bëgg moo ma ko nekk ci nekk dëkk mën ma soxna naa mën ma dama siyaare gi Seydina Issa booba xam nga ko bëgg sëñ Modou Abdoulaye mën ma dama siyaare gi Seydina Issa te sifaat Abdoulaye Thiaw laay sëñ Abdoulaye nee na ma siyaare bay génn mën ma xanaa waaye ba yéen waa kër Serigne Touba ngi nee na ma ne ko waaw mu ne baal leen ma rek ngeen ko tuuti xaar nee na keroog ceebu ganaar la ñu toggal ay Touba xam nga woon fu mu féete mosuma faa def yàlla xam yàlla waaye xam nga ku ma dugal Touba ku ma fa njëkk a dugal Serigne Fall xaw ma mosuma gis Serigne Fall doo bëgg wër na yàlla ak yeneen ñu wan ma Serigne Fall dañu sànni ka mbaa di ngurus ñu ni ma ndax xam nga kii ma ne déedéet kii de xaw ma ko ñu ma xamoo kii ma ne déedéet ma xanaa xam ne ki mooy sa baay may laaj ci Serigne Fall benn daalu bi bu daan ñëw ci kër gi ma ko daan dajalee ay kii mu koy yóbbu may laajte di laajte ba damaa dégg Serigne Fall ndeysaan mu ngi dënn ba yàgg soxna si naa ma may benn sobe fanaan bi Sénégal may jël Serigne Fall fekk ko sama xol boobu maa nga tàmbalee. Alaaji Fallu dimbal damay la yaa yor lu dul jeex yaay doomi Bamba Alaaji Fallu Mbàkke dimbal damay nu yaa yor lu dul yaay doomi Bamba ma jël Serigne Fall fekk ko sama xol di ko laajte ba yàlla def ci sa baay bu baax ba jël ma bi ma duggee biir Touba ma xamanteeg soxna Mame Marème Mbacke Fall Mame Marème sama xarit ma bay bi jaxati ne damaa bëgg di jëm ci suñu daayira bokk man xam naa ci bokk ndax sëñ ma bokk ci kër Serigne Fall Seydina Issa dama ko bëgg ndax moo ma bëgg de dañ maa teg buntu Cambérène li ma yow Cambérène doo fi duggati billaahi wallaahi taalaahi mu neexoon yàlla sama kàddu yi Seydina Issa far fasal rëppatal di leen daaneel ba ñu jeex dara ma dugal moo ma dugal Cambérène moo ma dugal Cambérène billaahi wallaahi taalaahi moo tax ma jël Seydina Issa def ko sama xol jël sëñ Fall def ko sama xol def maam Cheikh Ibrahima Fall sama xol ndax moom moo doon Abdoulaye ka tamit ci dugal Cheikh Ibrahima mu war ci def maam fa benn doom yàlla defal nag moo noonu moo kii ñoo bokk benn baay waaye yàlla defal ma ñu juróom benn ak benn raw jili bàyyi ko ma nga caaj Fall ndax loolu wallaahi keroog ma ne du ma koy yóbbu daara ji mu ne jàkk sama fatu doom ji jëkk gaañu Ibu ki topp ci ki génne mi toog mun may soxna si tële la man koy ak tële de Fall sama doom mun ma anam man ko ak kooku dafa gaañ mun ma ba ma yegg su ma yeggee woo ko billaay di la ma ko loolu moo tax ma xam ne ma ah man de damaa nga la laa yem naa nag bàyyi may jow sa rakk moo ma jox werd dara naa ñëw bis bi tey xam na loolu waaye dañu am xew kàmbe waaye may sant Jili Fall bi yow bis bi yaa ko defal Fall xaalis bu bari dama yónnee ma saa ko dugg dégg nga sa rakk jee toppatee ba di Seex Lam yónnee ñu xam yónnee ma xaalis bu bari yéen bés bi yéen a ko defal tubaar fakkaar Babacar bi di sama goro moom itam tubaar fakkaar bi jox ma xaalis bu bari waaw waaye yaru lool ndax man ku nekk ak man nag moom wax dëgg yàlla ndax loo maa nekkal sax waaye nag damaa xam xaw a ko dugg xaw a ko dugg kontaan naa ci yow bu baax a baax si dama naa la bëgg sama bopp moo tax ba xew bi ñëwee ma ne kii na nga fexe ba dugg seen yëpp jërëjëf seen jërëjëf waay saka bu Cheikh Giri Bala rek ñu jox sama nijaay après ñu joxal sama nijaay kàddu yi bismillah ñaa joxal xaalis kàddu gi mi nekk ci kaw parce que waxtu julli jot na timis jot na moo tax mu taal dafa gaaw
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم dellu sant yàlla bu baax di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sang yi ñu ngi ziar Chérif Ibou Seyni Laay ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccukaay cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax di leen jox seen wàccukaay yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel yal na yàlla yàggal taxawaay sigil ngeen diine wax dëgg yàlla fa tabaarkalla fi ngeen teg seen tànk foofu rek la parce que loolu la kilifa yi santaane woon moom la ñu namoon moom la ñu bëggoon alhamdulilahi rabbil alamin dellu sant waajur yi nga xamante ni moo waral lii lépp wax naa ci suba cheikh bi laaj na la si suba bi ñu ñëwee man moom nee na ndax Ibou Seyni dina ñëw man ko tey de am nañu gàllankoor de mais dañ leen nekkee fii ñu nekk ñu fa waaw dañ leen nekkal fii ñu nekkal ñu fële parce que am na lu daw si kawam da nga xam ne mariage ba nga xam ne mooy doomam ñoom ñëpp moo leen njaboote yàlla dogal wante bis bi xam naa fonk ko moo tax mu defee nii ñun tim sañu bàyyi dañu nekkal fële sa mariage bële ñu nekkal leen fii rek moo tax ma sañoo du jëm micro daal di wax kon nag bi ñu santee loolu ba pare ñu sant waajur yi ñu desee yàlla leen fi yàlla yàggal kaddu gi nag xam naa ni njiin yaa ndey ak moom ak membrane ma nekk si kër ga wante ñoom ñu ngi fële mais mën naa leen waxal seen wàll parce que lii dama ko dundal ak sunu mag bii nga xam ne mooy Adja Soxna Diop wax dëgg yàlla ki ko yar moo ñu yar fi mu nekkoon fa ñu yaroo ñun ñëpp fa tabarkàlla di sunu yaa ndey sunu bàyyi Ibou Seen ñan ak sunu yaa ndey doom fa tabarkàlla boot na murit boot na xaadir boot na tiijaan lépp si kër ga la nga fekk alhamdulilah bi ma gisee lii déggee lii kon nag lii mooy diine te bàyyi Chérif Ousseynou Laye bàyyi Chérif Abdallah yëkkati leen loxo yi foto suba lii rek la doon wax diine rek lii rek ka ñoroon lii rek ka ñoroon amul benn xeej ak seen si benn tarixa te tarixa bu mu dem su leen waxee seen maam nga daal di jël li nga am lépp jox ko kon nag yal na yàlla dolli ay leeram yal na yàlla ay dolli leer yal na yàlla suñu borom dolli ay leeru bàyyi laaj li si des mooy que Adja Soxna Diop mii nag su narul woon nii dinañu jaaxal wax dëgg yàlla parce que fa mu yaroo wax dëgg yàlla yar dafa nekk ak teggin baax dafa nekk ak teggin foofu fa la maamu Chérif Ibou Seyni Laye mii nekkoon moom xam na si dara waaw bàyyam ñëw nekkaat fa xam na si dara ay bàjjenam ñëwaat nekk fa xam na fa dara fa tabarkàlla kon nag mi ngi noonu Soxna Diop mii ëtt boobu foofu la yaroo te fan yii rek lañ doon ñaanal Baye Jibi Ñang ak yaa Maguette Sène wax naa ko Fatou War ñoom dem leen ko wax ne leen ñangeen gi wàccukaay la parce que fu moom Seydina Issa Rouhou Laye meññee Baye Abdoulaye Taw ñëw fa suñu bàjjen Safetou Laye ñëw fa Chérif Ousseynou Laye ñëw fa fa tabaarkalla macha allah sant yàlla bu baax kon nag soxna ñu ngi lay ñaanal lii nga man yaa sa njaboot gii yal nañ ko man déwén njaboot gaa ngi fii teew ñaa gaajoo ngi fi Assane Diop nii waa Jandeer yëpp a ngi fi ñu leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax kaddu gii nag mënu ma ko woon muñ il fallait que mu wax ko suñu jarbaat bii nag vraiment man du ma ko wax sax taalibe la mais soldat la laa koy wax soldat la wax dëgg yàlla tawarkal toujours ma wax ne nee naa ko autorité nga nag autorité nga muy Vieux Ndiongo mi ñu ak équipe bi mu àndal ñu ngi leen di sant bu baax ñu leen di sant bu baax ñi ngeen mooy si diine ji ànd ak sang yi kontaan nañ si yéen yal na yàlla fay leen yal na yàlla doon leen jàppale mu la yal na yàlla gën a dolli seen sutura dolli seen teraanga jàmmal leen ëttu ñeneen yeeti jeeg yi jigéen ñi ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di sant bu baax jamono jii nag ku am seetlu dëgg daa nga xam ni wax dëgg yàlla tabaarkalla macha allah yal na yàlla doon leen jàppale waa kër moom Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccukaay fa tabaarkalla macha allah yal na yàlla fay leen toog bi rafet na lépp rafet na sa suma ba léegi yéen ngeen ñi toog rek jàpp seen jàmbur nekk si wotu Cheikh bi kon nag yal na yàlla barkeel lépp yal na yàlla gën a doon di sutura doon di taranga suñu doom yi itam fa tabaarkalla ñu leen di ñaanal yàlla gis nañu ñu leen jàppee yaay ak baay ak yëpp ak borom kër yal na yàlla fay leen
sang borom kër gaa ngi nii toog sama wet wax dëgg yàlla tabarkalla yow tam ñaan gi ñu la ñaanal nii yal na ko yàlla suñu borom ba nga wéccal nga ku baax na sànq dégg naa ñaan yi mu ñaan dégg naa kari yi mu kari mu am bëgg ci lool parce que alxuraan man daf ma ñor de daf ma ñor trop soo gisee sëñ Ibou Sène su dee waxtaan sax waxtaanam gën ma neex saa yu waxtaanee pare day indi addis teg baat bu mu la wax day indi addis teg mu seede lépp kon nag yal na yàlla barkeel yal na yàlla gën a doon sa suura loolu sa tànga jàmmal la defal ko mboolem jub képp ku fi ñëw indi fi ay aajo yal na ko yàlla suñu borom ba saafara ku fi indi tiis yal na ko yàlla suñu borom ba tekki yal na yàlla dolli sutura yi xaalis bii nga xamante ni moom la Chérif Ibou Sène laay ñaan sànq noonu la ko bàyyam daan ñaanee yal na yàlla may xaalis bu bëri danaan wax si ñu wax leen amin wante jamono tollu na fa de xam ngeen ni fii mu nekk nii lépp moom la kon nag yal na ko yàlla wërsëgal ñu amal nga te barkeel ka te barkeel ka te barkeel ka allahumma salli ala sayyidina muhammadin sallam jërëjëf ñu ñaan abi soxna fa seen kulli mat mu ngi leen subhaanahu wa taala xazaa'inuhu bayna al-kaaf wal nuun subhaana man idaa aradna lahu sayaqulu innama amruhu idaa aradna lahu sayaqulu bi hurmati laa ilaaha illallah muhammadu rasuulullaah sallallahu bismillah ñu julli waa di kontaan lool bés bi niñ ko gisee moom macha allah kontaan ci rek man maa ngi tudd Aïssatou Cissé nekk bàjjanu gox Firdawsi ma ñëw fii ci cité jàmm ji fekk si fii bàjjanu gox jàmm ji muy men Jóoba moom laa fekk si fii ci cité jàmm ji ak Firdawsi ñoo jàkkaarloo mu nekk nag suñu mbokk suñu xarit suñu doomu ndey wax dëgg yàlla ku nga xam ne ñun waa Firdawsi lépp lu ñuy def rek mu nga fa taxaw lépp lu ñuy def rek bu dee bànneex bu dee lépp daal Njóoba mu ngi ci bés bi ànd koog ñun muy gàmmo yi ñuy def lu nekk daal moom boo seetlu sax da nga naan Firdawsi la dëkk te loolu lépp am cofeel ci waa Firdawsi la ay nitam ay doomu ndeyam ay xaritam ñëpp ñu ngi Firdawsi mu woote nag bés bi di sant sëñ Fallou sant Cheikh Ibra sant Seydina Limamou mu nekk lu nga xam ne ñëpp a ko rafetlu ndax lu baax dafa am solo kon yal nañu yàlla xiir ci mbaax xiir ci mboolem jullit keroog suñu conférence bi fa la yendu suba ba ngoon jot kon moom tamit bu ñu xewlee day teew ñun tamit moom bu xewlee ñun ñëpp waa Firdawsi dañuy bàyyi suñu lépp ñëw teewal ko ndax ñun ñoo bokk lépp ñoo bokk diine ji ñoo bokk jëmuwaay ñoo bokk sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi kontaan lool ci bésam bii nga xam ne mooy première édition kon li ñu koy ñaanal mu di ko def ay ati at. yaay ji gudd fan gu ànd ak wér lu mën ren yal na ko suñu borom mënal déwén koñ bi yëpp kontaan nañ ci moom di ko sant di ko ñaanal moo nekk ci koñ bi jàppale ñu boot ñu indil ñu ay xel yu baax di ñu dajale fu ñu toll dencaluñu dara xel mu rafet moom am saay bu xëyee dugg ci kër joxe ko fa def leen nii su ngeen defee nii di ngeen ci génn umpante wut ak ñun dara utalewuñu ak doomam ji di ki neccoom kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal bësam bii mu di ko def ay téeméeri at ci barke Seydina Muhammad boo xamante ni nga sëlu on laa ilaaha illallah rek maa ngi lay ñaanal ci bis bi ci kaamir bi yàlla na la ci yàlla jotale ci la nga ci am di sant it sama doom ji ci kër gi di sant Baye Jili Fall nii ndax gannaaw yàlla ak yonente bi ma nee cëpp mu liir bu xale bu tuuti la ma la ngaa moo ne ay sama doom cant gi de daanaka li cëpp moo ko def mooy Baye Jili doomi sëñ Modou Ablaye nag la ma waroon andil waaye jox na ma lu mat nag ma di ko sant bu baax Fall di sant waa kër sëñ Modou Ablaye yëpp kenn ku nekk sa loxo ñëw ko ci man wax dëgg yàlla ñoom ñëpp nag taaw ba ca caat ba maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di sant seeni waajur waaw di sant sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa dëkkal di samay doom maa ngi leen di sant ndax lu ma yëngu rek ñoo nga ci lu ma yëngu rek ñoo nga ci lu ma yëngu ñoo nga ci yàlla def nag fii bi ñu defee sunu chef de quartier def ko géeju ban bii la ñu jël def ma bàjjenu gox te kenn déngatu ko ci ñoom
kon nag maa ngi di sant ci loolu bu baax a baax a baax di sant Babacar itam sama goro maa ngi koy sant bu baax moom itam wax dëgg yàlla jàppale ci bis bu baax a baax a baax a baax mu ngi noonu te itam wax dëgg yàlla ah sonalu ma ci dara yàlla dafa dogal nag man samay doom yu góor ñëpp dañoo jiitu ji waaw ñëpp dañoo jiitu ji kenn na fi des te fekk yàlla dogalagul mu kii mu mën a jàppale ci dara waaw waaye ko xale bu baax bu laa biir bu teeloon a sotti ay nag sunu borom mooy ñëw ak dogalam waaw. amiin amiin yaa rabbi amiin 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 waaw tubaarkàlla neex na de noonu jërëjëf jërëjëf waaw demal ci La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.